mais di fen rek fen ñoo fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. damaa bañ a joxe date ak délai bi te bu leen neexee ma joxe ko waaye damaa gis at moo xam ne ci ñaari at yi ñu jëm roi bi dafa am ci loxo yu muy jóge mais di fen rek damaa gis roi bu bees Sénégal waaw bu dul Modou Lo damaa gis beneen roi des arènes ci Sénégal. mais di fen rek fen ñoo fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. waaw. Ama Baldé day songu Modou Lo mais bu ko songee ak lu xew dina ko wër ndombo. mais di fen rek. waaw. incha allah Yoff nga dëkk man Yoff laa dëkk maa ngi dëkk si duusu ngapparu yi. ah kon yow foog ma seet si la. Ama Baldé mooy daan Modou Lo. mais di fen rek. Ama Baldé mooy daan Modou Lo. waaw. ah waaw mais ñun bu ñu bëggee am seen numéro nan la ñuy def dañ ko affiché si écran bi ñu am ko. waaw baax na amul problème. waaw nee nañu affiché si affiché. mais di fen rek fen ñoo fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. ay sarax ngir yooyu noonu ni ma lay xamal daal di la ko ñamal mooy làmb ju jéeli bi du nekk ci biir géew bi ci digg géew bi du ci nekk moom dana weesu digg géew bi tuuti rek ci la kii daanu ci lay daanoo. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. te bu soobee yàlla Ama Baldé mooy daanoo foofu. beneen bi kay damay laaj nit yi internet yi may seetaan ndax ñu yóbbu Ama Ardo Modou yóbbu Ama Ardo wala mu bañ kaa yóbbu yéen nag yéen ay siise bu leen ko kiyee suba ngeen yónnee ma ko ci TikTok bi. ak sama numéro bi ngeen envoyé ma ko message ndax Modou yóbbu ko. Ardo dina ci am. déet nit ñi ñooy choisir. nan choisir rek xam nga loxo yi ñu ngi ciy jéem ci loxo yi waat ñu dara ci loxo yi. waxtaan ba pare lëngante lii mooy làmb lii mooy sport. xam ndax dama doon wax ni jaune pour ñu indi ko ci làmb dafa gën. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax mais gars yi da ngeen di seetaan vidéo yi doo leen like doo leen abonné mais gars yi jàpp leen si waaye ñii dañ leen a war a yóbbu VAR ndax li nga xam ne waxoon nañ ko dañ ne woon Modou Lo day daanu Ama Baldé mooy daan Modou Lo yéen jarul ma leen koy nettaliwaat sax ndax yéen dégg ngeen ko ci vidéo ba mu jeex xam ngeen lu baax a baax sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi li ci ëpp li ñu waxoon man nag benn sëriñ Cissé laa déggoon mu ne moom moo ngi ñaanal Modou Lo te Modou Lo mooy daan bu koy daan ci côté saako yi la ko daanee lépp li mu waxoon noonu la demee gars yi galaaj am na solo de mais galaaj 1% la ci làmb ji lu leer laa leen wax gis nga boo gisee ñaari mbër di bëri sax premier round bu passé gars yi dañuy dind ay sengoor yu bëri ak affaire yu bëri sànni moo lay xamal lii amul si benn njëriñ xam nga lan mooy secret combat entraîner nelaw yeewu lépp nga teg ko si yoon noonu la fa demee gars yi mais gars yi day ngeen sëriñ yi nag li nga xam ne loolu lañ wax nee nañ Ama day daan gars yi lan ngeen di wax sëriñ yii nii ci commentaire yi pour muy clair quoi ndax yéen da ngeen di continuer de suivre li nga xam ne mooy sëriñ yii nii xaw ma ay sëriñ lañ xaw ma lan la da ngeen di continuer di leen di suivre wala nan ngeen di def gis nga gars yi nii buñ fi amee doole ñun ñoo leen may doole bi nga xam ne moom lañ am nii ndax ñun ñoo leen di partager ñoo leen di seetaan ñoo leen di gëm liggéey bi nga xam ne ñoom lii la ñuy def dafa yomb da ngay tant chance rek tantal sa chance ne lii mooy am gis nga boo si dalee benn yoon mooy pare man nag li tax ma gëm Serigne Cissé mooy du yoon bii rek la ko wax moom yàgg naa ko toog lépp loo xam ne wax na ko man teg naa ci sama bët bu baax a baax Serigne Mara moom mësul wax lu leer ki nga xam ne mooy as baraxaw moom non man gars yi dañ ma jaaxal quoi gars yi nee nañ dañuy wax lu ñëwagul quoi dañ la wax lii bu demeewul nii lay demee wala mu demee nii wala mu demee nii li mu wax noonu yëpp lépp boo xoolee am na loo xam ne moom force mu am ci Barham dama ko déglu mu ne Ama moo jékku woon ci combat bi mais instant bii nii Modou Lo jógaat na buñ xaw a tolloo suñ daam dama ko déglu mu ne ñaari mbër yi am na benn mbër boo xam ne bu taxawee ci beneen côté la mbër boobu noonu day am ndam ban mbër lay waxal instant bii nii combat bi passé na boo ko laajee lan lay wax xam ngeen boo leen ko laajee lan lay wax day wax ne Modou Lo laa doon waxal taxaw na ci position bu baax bi ma ko gisaloo loolu lay wax Selbe moom newoon na kii daan day tàkk benn affaire bu vert ci bopp bi nee na gis na Modou Lo mu tiim ay këriñ yi ñuul dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Selbe loolu la wax Modou Lo daan na
takkoon na ay affaire yu verte fii nii mais li mu waxoon yëpp demewul noonu affaire yu verte daal li mu takkoon Selbe moom yaakaar naa xaw naa gis combat bi quoi xaw na seddal tuuti ay rawaanam wan nañ ko quoi mais gars yi dama leen a bëgg a xamal ne ñii nii bu ñu continuer di leen gëm quoi di leen jox favori Modou Lo fen loo nañu bëri Modou Lo ngi takkul gàllaaj sax takku ko Modou Lo takkul gàllaaj gis ngeen ko Modou Lo affaire yooyu noonu gëmatu ko quoi loolu nag moo am sens ci combat bi dafa yee ñu bëri xam ne adduna bi moom yàlla li mu wax li mu dogal rek loolu mooy am quoi yow defal li nga war a def fekkee mbër nga entraîné lekk ba suur nelaw boobu doyal yeewu am sa jàmm quoi dara bañ la sonal fekkee liggéeykat nga fonkal heure xëy sa heure xëy dee ko xëy sa heure gont dee ko gont sa heure wàcc dee ko wàcc fekkee leneen mooy sa liggéey fonkal loolu noonu loolu kese mooy secret loolu kese amul leneen gars yi bu ñu topp ñii nii di wax ay non affaire du loolu gis nga loo mënul ñaan yàlla bu may la ko ci yow la lu yàlla mënul lu la yàlla mënut a defaraat leneen mënul la ko defaraat xanaa nga nekk nit koo xam ne nitu saytaane la quoi nitu saytaane moom saytaan da lay jëy saytaan dafa am doole tamit da lay jëy da lay jëy mën na la defara ba defaral la loo xam ne léegi da nga naan sax non yàlla mënul lii quoi da ngay wax ne yàlla mënul lii lépp ci pexe saytaane la quoi gars yi gàllaaj baax na aaral sa bopp quoi aaral sa bopp ndax cat dafa garaaw dégg naa gars yi naan jàngkatu alxuraan ni naan cat dafay topp borom ba ci bàmmeelam mais aaral sa bopp mais nit ki mënoo koo def loo xam ne day metti si moom te yàlla àndu si nit ki mënoo ko liggéey ba mu jàpp ko te yàlla àndu si noonu la fa demee gars yi ku nekk daal fekkee affaire u gàllaaj mënul ñàkk affaire u xar nga foofu mënul ñàkk yow aaral sa bopp bu lijjanti keneen aaral sa bopp loolu kese la lépp a nga ci biir alxuraan bi lépp a nga ci biir alxuraan dara génnul alxuraan loolu dafa leer gars yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di wax ne abonné leen ci chaîne bii nii Babacar officiel yéen a ma gën a xam koñ leen ma ci beneen vidéo benn affaire moo ma xaw a jaaxal quoi gars yi dañuy seetaan vidéo yi de mais duñ like vidéo yi xanaa xamoo leen ne vidéo boo koy seetaan boo ko likee YouTube da koy jël da ko wanaan ñeneen day xam ne vidéo bi nii intéressé na leen ñu quoi te man dama bëgg lépp loo xam ne dama koy def muy intéressé ne ñu quoi moo tax ma leen di soñ ci ngeen di like yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan te abonné goo dama bëgg nga abonné ci chaîne bi nga like vidéo bi maa ngi leen di jox rendez-vous nag ci beneen vidéo ak beneen actualité jaajëf sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax bëggee